uwa mooy l'absolu. L'absolu est un pouvoir sans borne qui ne dépend de personne et dont tout le monde dépend. loolu de moom wóor na ma ni sëriñ saa yu wóor lépp mooy yàlla mooy sëriñ Tuuba mooy Muhammadu Rasulullahi mooy sëriñ Saliou wóor nag mais moo sàkk lépp qui peut le plus peut le moins. way wóor mooy lu fi jaar ndax moom rek la woon comme fi newul dara newu fi kon leneen lu fi ne fa moom la jógee moo mën a doon ñëpp te ñëpp mënuñu koo doon waaw wóor moo mën a doon ñëpp te ñëpp nag mënuñoo doon wóor. Sëriñ Saliou man dama dul wax dara du ma ko sant lu may wax lu ne bu ma bëggee mu jub dama koy sant Sëriñ Saliou ndax ba may jébbali ci moom booba xaw ma lu ñu jébbal booba juróom-ñetti at la am le 17 avril 1946 laa jébbalu ci Serigne Saliou ren jii sama jébbal ci Serigne Saliou ren lay juróom-benn fukki at ak benn ma jébbalu ci moom di ko ne ko tuuti Serigne Saliou ak man Serigne Saliou ak man ma dugg école Serigne Saliou ak man may passé examen yi at bi Serigne Saliou ak man ba may haut fonctionnaire Serigne Saliou ak man ba ma def sama carrière mu fekk ma ci biir carrière ba ma di fonctionnaire mu seexal ma boole man mbooloo ku jàngul baax xamoo siin ñu seexal la ku xamul Serigne Touba du la mën a gëm te Serigne Touba yàlla bindul ku ko xam ba Serigne bi ne Cheikh Béthio Cheikh yoonu murid a jëkkëram te loolu mën ta am Serigne Touba daan seexal te Serigne Touba nekkatul ñii kii jàngul baax xamul siin nu muy seexe ñii kii day mu si juboo fekk te toolu Serigne bi mu yor ak bopp ngembu ci béy ñii kii fi dooroonu tubaab di fi karawaatu ki dem ci baal yi ñu naan seex booba xamuñu Serigne Touba mbirum làmb la fi daan jàpp mu bëri ji di teegul nekkam mu seexal mu waroon topp ko ku mu gërëm yàlla gërëm la ku mu ñaanoon yàlla nangu Serigne Touba papa bu waxtaanam bi rek ngay mën a dégg mën a xam ni Serigne Touba lu mu bëgg mooy li yàlla bëgg te lu mu def mooy li yàlla def yàgg na lool lu ne dégg naa ko wax ju ne wax nañu ko Serigne Saliou us damaa woo benn bis ma ñëw mu ne ma li nit ñi wax mbaa taxul dara tax ma ne ko déedéet Mbàkke man de ku dul yow ragal ko mbaa ragal de
man lay bëgguma ragal te du ma ànd ak ko ragal keesu ma ne ko gàccee mun ma wéyal rek mun keesu kenn ma ne ko mu ne ma dërante ci réew mii di Sénégal ba ñëpp bëgg a barkeel sa jëmm ji noo ngi dem de xam naa ñëpp bëgg ku ñoo barkeel sa jëmm ji day waaye ki nga xam ne moo yor carnet yi registre bi di Omar Diawara bu ñu nii Omar Diawara bi mooy registre yi bu jébbalu mooy jël sa tur jël sa adresse jël sa numéro téléphone boo ko amee boo ko amul mu jël numéro ba la gën a jege moom mi lay laaj seen kanam fii mu toll ñaata ñoo jébbalu ci man. su mu toll nii ñu ngi ci 6 millions 536 489 njëbbal jërëjëf. nanu bàyyi ba déwén waxtu bi ci seen kanam ma laaj ko ñaata jébbalu. la ñoo xamee ne Serigne Saliou du moromu góor. Sénégal léegi li officiel li nit ñi wax nee nañu 11 millions d'habitants la li officiel ma ne li ma yor wóor na ma ni mooy dëgg la Serigne Saliou waxoon bu ñu jigee ba na nga jiite leen jolaaj ma ñaata jébbalu ci la ñëpp di gëmee li Serigne Saliou wax bu ñëpp gëmee bu ñëpp xamee ni ku jébbalu ci man am ngërëmul yàlla léegi ñëpp jébbalu nit ñi dañuy dox te xam nañ ni li indi doom aadama ci kaw suuf mooy ngërëmul yàlla képp ku dellu ci yàlla te amoo ngërëmul yàlla laata ngay dellu di nga rëccu loolu ñëwee ci kaw suuf ndax xool borom ngërëmul yàlla boo léegi dañ lay àtte borom ngërëmul yàlla rek leccu la àtte te bul ko fi jógee ba yegg ba ñu war la àtte nga xam ne bàyyi ko ci la àtte wóoru borom ngërëmul yàlla rek leccu la àtte te Serigne Saliou dabal na ci bee jot ca li ñuy jébbalu am ngërëmul yàlla ci saatu jàpp leen mbir mi yéen nga xam ne moo wër Serigne Saliou moo ma ne solo naa la mbubbi Serigne Touba li koy wane mooy li firi ko ci yow te Serigne Touba rek fanaan wax jëmale ci jëmum ji foo toogati nañ ko bindu nga lënd kookee ko fii le Seigneur unique ample généreux m'a accordé une distinction qui me particulièrement à jamais. Képp koo gis ñu bind ko waxi Serigne Touba lañ ko firi ci France Serigne Saliou ni ma foo toogati nañ ko bind fu ñu bindati foo toogati nañu wax ne képp ku jébbalu ci yow bu la joxee loxo yàlla teg loxo sa kaw bu ma ko waxul santu ma Serigne Saliou bu fekkee ni damaa ragal ba naa bu ma ko waxee kat ndax nit ñi dañ ko gëm tax
du ma ko wax sant la Serigne Saliou te Serigne Saliou du ma ko santul weddi naa yàlla faale wu ma ku ma gëm la ku ma bañ a gëm li Serigne Saliou def laay ma boor laay yëkkati ca kaw moom laa koy wooye yàlla na fi yàgg ci wér Serigne Saliou yàlla na fi yàgg ci wér yàggam fi dañu ko war a ñaan li leen xam-xam ci mu doon ndax Papa Gora leeral na ko son corps terrestre est différent de son corps subtil. Son corps subtil ne disparaît jamais waaye mbuusum nit am na lu mu attan ak lu mu dul attan mbuusum nit day màgget mbuusum nit day dee mbuusum nit am na durée waaye la mu doon te buy réalité ca moom wóote nag mbuus bi ni Papa Gora wax na ko nee na bu nu julli réeral bu nu nee bàyyi réeral nanu xam ni laa ilaha illallah lu dul yàlla amul lépp yàlla waaye nag li muy lépp lépp yàlla am na fu mu bëgg nga di ko fa xool di ko fa fekk mooy lépp waaye bu jàpp ni fu la neex da fekk fa yàlla fu la neex da fekk fa yàlla Serigne Saliou nii foo seete yàlla tudul fa moom lépp yàlla waaye fa mu mate fa muy uwa fa muy totalité fa muy absolu fee la kii lay borom jamono kii la doggale yàlla ci kaw suuf fii la yàlla maa ngi sax Serigne Saliou te di leen ko seereel yéen ñëpp bëgg naa xam naa mënuma koo sant ba jot àqam ci ban waaye du ma noppi de du ma selaw de Serigne Saliou mi def lii te musuma gis ci taarixu yoonu murid ci taarixu yoonu islam ku ànde ak yonent bu ànd ak kaabaam nii Serigne Saliou ànd ak man musuma gis ci taarixu islam xot ko ku mës a ànd ak ku mu àndal def ko nii ma Serigne Saliou def musuma gis wàllu wu ànd ak ka mu àndal def ko nii ma def nii ka mu àndal ni ma Serigne Saliou def musuma gis ab sëriñ àndee ak taalibeem nii Serigne Saliou ànd ak man musuma gis ci yoonu muy kenn ku Serigne Touba bu sàndal melal la nii ma mel boole maag nit ba boole ay taale yaa ngi seen bàyyi l'histoire est là ba tax na sama diine lay mooy di woote sa Serigne Saliou di rey nag di rey ile di rey xar di rey ginnaaw di togg di jox mbooloo mi tey waxtaane Serigne Saliou dama ko di Mbàkke moo lu di ak cat ak cat day xeeti jaamu yàlla yëpp moo ci génne ak cat yàlla mu ko digaloon yonent yi jaamu yàlla yonent yi la woon ak cat daa yombul yonent yi la yàlla digaloon ñun kat waaye du woon jaamu yàlla bi ñu ordinaire bi ndax ak cat dala koo xam da ngay xam yàlla boo xamul yàlla mënoo
sant yàlla ni ma denc ma ne ko gàtte mun mu gën a gàtt boromum xel rek ma ne ko moom gàtte mu may def ko mën naa tam mu ne àq yàlla kenn mënu koo sant ba fay mun ma waaye la nga nekk bu dee la yàlla dafay tàggatlu dimbali la yeggale kattan fa mu war a yegg waaye nit ma ne ko mu ne ma sant yàlla ba jot ak yàlla ci moom waaye yow de da nga xam ni defal naa la bis ci tey li ñuy wax kabam suuf bi waaw nee na ma cat gi ngay cat am nga ca kabam mooy lan mooy cat bu sax faw ngay nelaw yaa ngi sax ngay lekk yaa ngi sax ngay wax yeneen wax ñu defe ni nekkul ci yàlla ak cattam te booba yaa ngi sax léegi ma ne ko Mbacke mun ma am nga jawab ci rajo lay wax Serigne Saliou yàggu ma ko bu ma waxee li mu wax bu ma waxee bu ñu waxee li mu wax dama gëm ko li ñu wax ci moom ni mooy yàlla mu wóor ma ne mu ngi dox ci mu ngeeg ñun moo ma gën a jege kaw bu mu xol wallaay du ma ko teg mais ma gëj ma ne ko Mbacke ma defal naa la dawaamu sukkur béykat ma ne ko Mbacke mën na jëm ku la gis dem àjjana ku la xam dem àjjana béykat ma ne ko Mbacke mën na nga xam ni képp koo gërëm am na àjjanay biir ak àjjanay biti moom la arab di wax sàmm su daara yi béykat ma ne ko Mbacke mën nga defal naa la kun fee loolu ko def yàlla def waaye bu ma ko waxul konoon sax waaye lu may wax Thank you.